ñoo ànd ak Samba la ilaha illallah waa kër Samba Ndereng yaa ngi noonu ndeysaan mobilisation bu doy waar Samba Ndereng mobilisé na waa sun séeréer kenn desul gannaaw ndeysaan Baye Fall a ngi noonu bu Samba Ndereng mais Baye Fall Samba a ngi noonu la ilaha illallah Samba a ngi noonu c'est un grand champion xale bi ndaanaan la naka lamb bàyyi xel tey Samba la ilaha illallah Samba Ndereng numéro 2 yaakaaru Géejawaay la Samba ngi noonu di dugg si biir géew bi digganteem ak Aïdara ndeysaan léegi ñu war a laale yaakaaru Géejawaay la ci victoire bu am solo la jóge moom Samba Ndereng soxor kele la mujjee daan première sortie arène nationale ngi noonu mobilisation bu doy la def moom Samba Ndereng la ilaha illallah Baye Fall a ngi noonu Baye Fall loo wax Baye Fall a ngi noonu ay Baye Fall bu Samba Ndereng amission bi mais da ngeen di yëkkal booy amission bi yéen fa leen jóge Sun Séeréer la ilaha illallah Samba Ndereng mobilisé na de ndeysaan Samba la ñu bëgg ñi ñoo ànd ak Samba Ndereng mooy bëre tey grand combat bi digganteem ak Aïdara attention Samba Ndereng Samba Ndereng yaa ngi noonu ñi ñoo jóge Sun Séeréer ndeysaan mobilisation bu doy waar la def moom Samba Ndereng yaakaaru Géejawaay la ne koy lamb bàyyi xel te kon de lir Njaga Saar ñoom ñoo ko indi ndeysaan doomu Géejawaay la moom Samba combat bàyyi noonu Samba Ndereng Aïdara ndeysaan Aïdara moo ngeen boolu xonk li ndeysaan Samba Ndereng moo nu wan ginnaaw Samba Ndereng du fi mujj soxor kele la mujjee bëreel stade Iba Mar première sortie tey arène nationale waaye ndeysaan Aïdara ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV nee naa leen li ci ba jeexul jugu jëdee da ngay star ci waxu gaay bi nee naa la léppay mën a ne lamb dañ koy waxtaane dañ koy dogot-dogotee nee naa la biir loxo biti loxo foo ju mëntu rek nga yóbbu loxo mais Samba Ndereng def na mobilisation bu doy waar Samba Ndereng jaay na 7 bolok loolu ñu ngi koy saluer bu baax a baax at bi sifle na mbokk yi tey la samedi le 3 août 2024 arène nationale sifle nañ grand combat bi 19 heures Samba Ndereng moo nu wan ginnaaw Aïdara lan jàkkaar lool ndeysaan fausse garde la garde normale combat
combat déclenchement la ci ñaari xale yi Samba Ndereng Guédiawaye Aïdara su ma juumul te géej la ndeysaan combat bu neex Aïdara te géej la jóge Samba Ndereng Guédiawaye Ndereng yaa ngi seetaan ndeysaan nee naa la sigil ma jaaga may sa joor ñaari xale yi ñu ngi ne teg tey Samba Ndereng Aïdara arène nationale Samba ngi mépp dafa bëgg a dem wala lan la Samba mépp na Aïdara jël na ko Samba door na ko épercule attention Samba da Aïdara dafa bëggoon a songu Samba Ndereng génn ko épercule attention la bën sar ki me kaaw jël na ko xeex nañ ñoom ñaar Samba Ndereng Aïdara Samba laali na ko Aïdara bañ na Samba door na ko fàq na ko daan na ko lan moo xew Samba Aïdara Samba la ilaha illallah Samba Ndereng Aïdara xeex nañ Aïdara rëpp léegi 3 appuis la wala 4 appuis Aïdara dëpp na ko sol attention xeex nañ bëre baaxul de Aïdara daan na Samba Ndereng da doon mboot wala lu mu doon def mu suruxal ko da ko suruxal mu jiitu ko Samba Ndereng démérité wul champion wala ndaanaan la waaye Aïdara ndeysaan